agence immobilière Diaspora Sopp Nabi moo lay may sa actualité du jour di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal bëgg kër wala nga am parcelle bëgg ku la ko tabaxal wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu agence immobilière Diaspora Sopp Nabi Nabi boutique moo lay may sa actualité du jour di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu ci écran. da nga bëgg a jàng làkku arab wala nga bëgg a jàng français wala nga bëgg a jàng anglais wala sax nga bëgg a jàng xam-xam alquran far iji wala sax xam sa diine âge boo mën a am ak foo mën a nekk ci àdduna bi am na ñu koy jàngale xarañ ci mu tegu ci njàng mu set wicc wóor te leer naññ ñooñu ñooy daaray mag ñi jàng du wees. Pour plus d'information nag mën nga leen a contacter ci numéro yi nga xamante ne moom ngay am noonu ci écran bi. mer ba futtu la def moom Juan Branco li ko waral mooy journal Le Monde ak AFP dañoo bind ay article ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko comme que moom làmmiñam damul ci poosam automatiquement daf leen tontu ci article yi nga xamante ne moom la ñu bind lan nag la journal yi bind ci Ousmane Sonko ba tax Juan Branco réagir ginnaaw bi nga xamante ne DGE lànk na bay wut ko lànkale ne di jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moo di fichier de parrainage avocat mi mujj dem directement saisir fi nga xamante ne moo di Sénat bu fekkee ne DGE dafay wéy ci lànk googu est-ce que Sénat am na ay pouvoir ngir bàyyi DGE à côté dem directement jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moo di fichier de parrainage am lii mooy sujet majeur yi nga xamante ne moom la ñu war faram fàcce léegi incha allah ci sa format bu actualité du jour dama naan la njoo ko yong ngiropo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom la ñuy seetaan vidéo bi comme niñ koy defee tous les jours du lundi jusqu'au vendredi ñu di la résumer bépp actualité boo xamante ne dafa xew ci àdduna wërngal këpp question bi may njëkk répondre mooy lan la journal bii nii di Le Monde ak AFP bind ba mu waral avocat franco-espagnol bii nii di Juan Branco di réagir li nga xamante ne moom lañ bind noir sur blanc en français jarul ma di ko lire mën naa ko traduire directement ci wolof journal yi dañoo wax ne Ousmane Sonko du mën a bokk ci liste électorale yi par contre décision boobu noonu nekkagul lu définitif contrairement mën naa wax ne jamono ji jeu bi dafa nekk ci faveur Ousmane Sonko bi ci njëkk mooy avocat mi saisir nañ fi nga xamante ne moo di la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest muy CEDEAO ñi nga xaar aussi réponse le 6 bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam li nga xamante ne moo waral mu yéex mooy dafa am ñoo xamante ne dañoo bokk ci ñuy àtte dañuy demander ñu traduire texte yi en portugais et en anglais beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi bu ñu demee Ziguinchor le juge Sabassy Faye dafa joxoon dëgg ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko wax waa DGE ñu dugal ko ci fi nga xamante ne moo di fichier électoral yi rax ci doolu aussi jox ko li nga xamante ne moo di fichier de parrainage bi nga xamante ne moo ci mujj mooy la commission électorale nationale autonome muy Sénat moom aussi décidé na en faveur de Ousmane Sonko wax waa DGE ñu jox ko li nga xamante ne moo di fichier de parrainage am lii moo tax Juan Branco dal ci seen kaw directement wax leen ne da ngeen sax ëppal yemun ci loolu aussi ba tey moom Juan Branco mooy wax mu ne pourquoi ngeen di jàllale message yi nga xamante ne li ngeen ci jublu mooy déstabiliser li nga xamante ne moo di processus électoral ci réew mii di Sénégal ba tey moom pareegul Juan Branco aussi mu di leen poser beneen question ne leen 4 mois moo des ci élection ci réew mi di Sénégal yéen presse français yi yéen xeetu jeu ngeen di jouer mu rax ci dolli moom avocat bi ne journal bi nga xamante ne moo di AFP ak Le Monde am nañ pouvoir di changer mais nag amuñu benn pouvoir ngir changer loi yi nga xamante ne moom lañ jëmmal ci réewum Sénégal fi nga xamante ne foofu la tëjee ay kàddoom mooy dafa wax ñi nga xamante ne ñoo bind article yi ni dem leen ci site DGE bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk code électoral bi bu ko defee ngeen comprendre avant ngeen di ñëw di bind loo xamante ne nekkul lenn lu dul ay nari kese beneen question bi nga xamante ne moom la ñuy càmbar mooy bu fekkee ne direction générale des élections dafa lànk ne du jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moo di fichier de parrainage am est-ce que Sénat am na pouvoir
ngir dem directement jébbal Ousmane Sonko li nga xamante ne moo di fichier de parrainage. bala ñuy ñëw ci loolu faaw ñu comprendre aussi dogal bi nga xamante ne moom la Sénat jox ñi nga xamante ne ñoo di DGE. Sénat nag li nga xamante ne moom lay tekki mooy commission électorale nationale autonome mu nekk benn bànqaas boo xamante ne dañ koo teg ci réewum Sénégal boo xamante ne bu autonome la c'est-à-dire dépendrul ci état bi mën na jël aussi ay dogal te du am benn daan boo xamante ne dafay jóge directement ci état bi dal ci seen kaw. mais nag toujours bu fekkee ne dogal yi nga xamante ne moom la ñuy jël ñoom waa Sénat dañ koy teg ci règle ak loi yi nga xamante ne moo nekk ci ndeyu charte réew mi muy constitution du Sénégal. question bi may mujjee répondre nag ma posé ko sànq mooy est-ce que Sénat am na droit bàyyi fi DGE dem jox directement Ousmane Sonko li nga xamante ne mooy di ay fichier de parrainage. bu fekkee ne dem nañ ci article 6 du code électoral dafa wax ne Sénat dafa war a teew di càmbar élection yi nga xamante ne mooy am ci réewum Sénégal ci njomboxtal ga ba ci genn gi. rax ci doolu aussi mu wax ne bu fekkee dafa am benn institution administrative boo xamante ne dafa lànk ne dogal yi nga xamante ne moom lañ tënk ci ndeyi charte réew yi nanguwu koo doxal dans ce cas là Sénat mën na leen fane ñukk moom ci boppam mu jël ay responsabilités ba loi yi nga xamante ne moom la ñu war a teg ci yoon ñu teg ko ci yoon. yemul ci loolu aussi même waa Sénat aussi am nañ droit saisir fi nga xamante ne moo di les juridictions compétentes. dans ce cas là mën naa wax ne bal bi mi ngi ci seen camp ñoom waa Sénat bu fekkee ne DGE dafay continuer encore une fois di lànk ñoom mën nañ fa bàyyi DGE à côté daal di dem directement jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moo di ay fichier de parrainage am. mais nag tantôt dafa nekk benn actualité boo xamante ne dafay continuer lépp loo xamante ne aussi ruus na ci dina ñëw partager ko. dans ce cas là mën nañoo jàll ci beneen étape tey nag du nekk actualité en bref mais dañ koy def voix off bu ko defee ñu dellusiwaat léegi incha allah. ñu war koo tàmbalee ci nouvelle bu tiis bi nga xamante ne wàcc na ci réewum Sénégal ci ki nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Papito Kara ñu wax ne dafa jëloon gaalu looce yi wutali réew mi nga xamante ne moo di Espagne. bu ñu jëlee ci information yi nag wax nañ ne gaal gi nga xamante ne moom la duggoon c'est bel et bien arrivé na fi nga xamante ne moo di Espagne mais nag moom ak juróomi naataangoom malheureusement dañoo mujj des ci yoon bi. bu ñu fàttali ko moom Papito Kara jàppoon nañ ko ba tëj ko ay weer yu bari ci prison bi ñi ngi ko bàyyi ci weeru janvier bi nga xamante ne moom la ñu génn ci benn contrôle judiciaire boo xamante ne dañ ko joxoon. ginnaaw bi nga xamante ne jóge na ci loolu nag ci la jël géej gi ngir trouver paix ak stabilité ci yeneen réew yi nga xamante ne ay réewu tugal lañ mais malheureusement nag voyage bi moo nekk dernier voyage bi nga xamante ne effectué na ko ci dundam. ñu ñëw ci xeex bu métti bi nga xamante ne mi ngi continuer encore une fois di wéy mu dox ci diggante Israël ak Palestine. waa Israël dañoo frappé benn makkaan boo xamante ne waa Gaza ñoo fa nekkoon mu nekk makkaan boo xam ne ay civil ñoo fa doon làqatu. wax nañ ne ginnaaw bi nga xamante ne frappé nañ ko lu ëpp juróom fukki doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ak benn commandant boo xamante ne dafa bokk ci Hamas. ñu frappé aussi zone boo xamante ne guddi yi nga xamante ne ci lañ toll nii dañoo am sax ay problème ngir faj ñi nga xamante ne dañoo blessé. ba tey buñ jëlee information yi nga xamante ne waa Israël ñoo ko joxe mardi bi nga xamante ne moom lañ weesu. am na ci seen 11 soldats yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan mu nekk benn perte boo xamante ne bu luur la ñu gis ko depuis le 7 octobre bi nga xamante ne moom lañ weesu nga xam ne lu mat 300 soldats israéliens ñàkk nañ seen bakkan ak lu mat 1100 civils. Iran wax na produit yi nga xamante ne moom la réewi jullit yi di utiliser te waa Israël di ko defar ñu boycotté ko. ñu tàmbalee ko ci seen réew di woo yeneen réewu jullit yi nga xamante ne ñi ngi nekk ci àdduna bi wax ne comme que waa Israël ñooy toroxal suñu mbokki jullit yi nga xamante ne ñoo fekk baax Palestine produit yi nga xamante ne moom la ñuy jaay ngir di ci am bénéfice ñun jullit yi nañ ko bloqué ngir jàppale ko waa Palestine ci situation yu difficile yi nga xamante ne moom la ñuy dund actuellement. moom Lionel Messi ginnaaw bi nga xamante ne jël na 8e ballon d'or de son histoire am na ay critiques yoo xamante ne ñi ngi koy teg ci kawam. ñi nga xamante ne ñoo di ay supporteru club bii nii di Paris Saint-Germain dañoo wax ne bi nga xamante ne Lionel Messi mi ngi jël trophée boobu noonu sant nañu bari lu ci mel ni soxnaam yaayam famille même aussi ki nga xamante ne moo di Diego Armando Maradona mais nag dafa fàtte club bi nga xamante ne ci la passé saison bii nii weesu
muy Paris Saint-Germain. am na ñeneen ñuy wax nag ne li nga xamante ne moo ko waral mooy bi Lionel Messi jëlee coupe du monde ci atum 2022 Paris Saint-Germain taxawul benn yoon ngir félicité ko, mais nag loolu terewut ginnaaw bi nga xamante ne moom Messi jël na bile trophée Paris Saint-Germain publié na ngir félicité ko ci trophée bi nga xamante ne moom la jël, mais nag terewul mën naa wax ne ba tey supporters yi ñu ngi continuer encore une fois di ko sànni xeer. lii mooy liñ leen andiloon tey ci seen format bu actualité du jour. Dans ce cas là mu jox leen dig daje ba suba. Ma di leen ko fàttali rek def naa benn vidéo ci sama beneen canal bi nga xamante ne moo di Italiano VIP. vidéo bi nag dama doon wax ci zone 51 mu nekk benn zone boo xamante ne bu mystérieux la. vidéo bi moom ngay am nii ci écran bi naa la bàyyi nga suivre ko bu fekkee ne suivre goo ko. di la invité aussi ci canal bu bees boobu noonu nga abonné ci bu fekkee ne defagoo ko. Dans ce cas là mu jox la dig daje ba suba ci sa beneen format bu actualité du jour.